رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk groupe bi ñu ngi leen di nuyu di ziare ñëpp di leen ñaanal yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu defal leen tawfiq, ñaan yàlla mu jotali ñu laylatul qadar, yàlla nangu ñu sunu jaamu, saxal ñu ci sunnaam. xam naa bi ñuy ñëw tey nag sunu ñaareelu jotaay ci téere bu ñu tàmbali woon, nga xam ne dañoo ubbee woon ginnaaw bi ñu xamle ci gàttal bi ku lixtisaar kan mooy ki bind téere bi, nga xam ne xam ko nekk na lu yomb lool ndax ci dëkk bi la dëkk, mu ngi dund ak ñun déewagul, am na yàlla xëcc ci aw fanam xafidahullahu waraa. bind na ay téere yoo xam ne xam nañ ko, mu ngi ci suñuy loxo ñu koy liir guddi ak bëccëg. mu nekk koo xam ne aussi fii la jàngee comme niñ ko waxee woon daal. kon waxoon nañ daal mooy kan, waxoon nañ aussi téere bii ñuy jàngale lan moo taxoon mu bind ko ak ci yan base la ko teg. tey nag baat bi nga xam ne mooy baatu at-ta'wil, nan la ko boroom xam-xam yi déggee lughatan wa istilaahan, ak nan la ko boroom xam-xam ahlu sunna di ko déggee, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy def ta'wilul fasid nan lañ ko déggee. kon ci loolu lañ bëgg ànd ak yéen incha allah di buntum ñaareel. bu ko defee tamhid baa ngi noonu. tamhid bi nag ñu ciy waxtaan, ñu ciy wax li nga xam ne mooy dëgg-dëgg tawhid, yaani xaqiqatu ta'wil, afwan xaqiqatu ta'wil wa anwaa'uhu wa muxaatarahu. loolu nag da koo tënk ci ñetti mabaaxis. léegi ci ñetti gëstu la ko tënk, maanaam da ko xaaj ñetti xaaj ci ay gëstu yoo xam ne def na fa ay firnde yoo xam ne ku ca dellu dina am lu la doy. léegi nag mu xaaj buntu bu njëkk bi di al mabxasul awal ci xaqiqatu ta'wil, def ko ñaari matlabul awal bi nag ñu ngi siy jàng maana ta'wil fi lugha wa nusuus shar'i wa fihi far'an. mu ne matlab bu njëkk bi mu ngi siy jàngale dëgg-dëgg maanaam ta'wil ci lugha ak ci nusuus shar'i. yooyu nag am na ñaari fara bu njëkk bi mooy maana ta'wil fi lugha. kon dañuy jàng tey kon ci fara bi mooy maana ta'wil fi lugha, maanaam ta'wil nan lañ koy déggee ci lugha, maanaam lughatan. inna al-lughata al-arabiyyata qad xafidat wa dawwanat mabaaniha wa maaniha kama xafidat wa dawwanat saa'ira al-ulumi fi mu'allafatin gaayatan fi diqqa wa taxriir wal istiqraa wal istiqsaa, wa hiya al-mu'allafat al-ma'ruufa bi ma'aajim al-lugha. غير أن علوم اللغة ليست حالها كحال كثير من العلوم، فهي غير فاعلة للاجتهاد، بل يتوقف البحث وتأليفها على السماع من العرب قبل فساد اللسان. kon li ñu jàngale tey mooy nee na al-lughatul arabiyya ñoom def nañ seen kéemtalaay kàttan ba bind seen ay kalimaat yi nga xam ne mustaxdama la, ba nga xam ne dañ koo bind ci ay téere denc ko, dugal ko seeni kàggu, comme nañu wattoo yeneen mboole xam-xam yépp. ba tax na bu ñuy dugg ci wàllum baabul lugha
dinañ dellu ci téere yooya pour leeral nan la ko ñooñee déggee woon te ñooñu gën a dégg seen luxa. mu ne yooyu nag bokk na ci téere yi gën a xam mooy al maajim ñu tuddee al les dictionnaires ay dictionnaire. waaye nag mu ne la différence bi nga xam ne moom luxa maajimu luxa am na ko moom dafa am yeneen différence ak yeneen téere yi nga xam ne moom am na ko ndax moo tax mu ne moom di ci def al ijtihaad gu métti amu ci solo parce que luxa moom luxa la ala kulli xaal. moo tax mu ne kon day tënk baxs bi ak bind bi daal ci dégg bi nga xam ne dara bi déggee nañ ko wala ñuy yàq suñu temps wala xam ne fasaadi lisaan maanaam arab yi dañoo xam ne bu ñu tënkut seeni kàddu seeni lisaan dina yàqu ndax bu ñu fàtte ne kalimat luga al arabiya wala luga bëri na ay façon làkk yoo xam ne ñu ngi koy faral di wax ñoom bu ñu tënkutoon ci bind ko seeni téere ba denc ko dinañ gis yeneen maanaa yoo xam ne dina dugg ci seen làkk te duñ ko xam wala duñ ko mën a jëfandikoo ba tax na ñu daal di bind seeni téere daal di ko fay denc. mu ne nag léegi comme que xam nañ ni problème am na ci mën a dégg yenn saay benn baat te ñoom tënkoon nañ seeni baat ci seeni téere mu ne nag pour ñu xàll loolee pour ñu xàll li nga xam ne mooy suñu problème mu ne hada kaana la budda wa naxnu nas'a lil wusuli ila maarifati xaqiqati tawil. mu ne nag kon ñun mënta ñàkk daal ñu ànd ñun ñëpp dox dem uti téere yooyu pour mën a xam baat bii nga xam ne moo tax ñuy bind di at tawil naka lañ ko déggee. idan an nuraja ila maajima allugati alarabiyati mu ne war nañ dem kon dem def muraja def révisé waat téere yi nga xam ne mooy téere yi nga xam ne mooy téere almaajim alqadima yi yàgg ya. mu ne bañ demee fekk nañ téere yi fa taqulu ñun at tawilu masdarun min baabi tafil mu ne at tawil masdaru tafil la yaani ala wazni tafil wa asluhu awwal te aslam cosaanam dëgg-dëgg baat bi mu ngi nekk awwal. awwal nag mu ngi jógee ci aala yaulu wa maddatuhu allugawiyatu taduuru ala maanin. nee na nag aala baat bi nga xam ne mu ngi jógee ci al awwal di tawil nga xam ne mooy ngi jógee ba tey ci aala yaulu man maddatu allugawiya moom daa am ay maanaa yu bare maanaa yooyu ne bokk na ci bi ci jiitu al islaaxu mooy yani assilaax wa yataadda bi nafsi qaala abul abbas nee na min al islaax yuqaalu aala yaulu awalan ida aslaxahu yani baatu ata awal wala aala yaulu mooy islaax rafetal moo tax mu ne asluhu cosaanam bi min al islaax ay aala yaulu awalan ida aslax. nee na loolu ko ca dëppoog moom bokk na ca ka ñu wax abu ibrahima ishaq nee na moom dëppoo naag moom ci loolu mu wax wa ibn faris wal adhari ñoom ñëpp dëppoo nañ ci moom. nee na am ñu koy tekkee tamit al awda ak ar rujuu al awdu ak ar rujuu maanaam aala yaul ay aada yaud maanaam mën naa tekki dellu kon baat bi buñ ko toppee nii nga gis ne ci loxa ñu ci bare bare borom xam ci bare bare ñu ngi ko tekkee lu mel ni comme ñu ma lim nii sànq dellu am
am nañu ko tekki aussi at tafsir. ibnu jarir nee na wa amma maana tawil fi kalaamin arab fa innu at tafsir. nee na li nga xam ne moom lañ jublu ci at tafsir at tawil ci làmmiñu arab mooy at tafsir wal marjuu wal masir. aljawhari nee na at tawilu ay tafsiru maa yuawwalahu ilayhi alshay faqad awwalathu wa taawwalathu taawwalan bi maana mu ne at tawil daal mooy tafsir comme ni ko aljawhari waxee. الراغب نينا والتفسير فيه يقال فيما يختص بمفردات الألفاظ وغريبها وفيما يختص بتأويل ولهذا يقال تفسير رؤيا وتأويلها. نينا الراغب نينا دال التفسير دال موي loo xam ne dañ koy jagleel ay baat yoo xam ne ay mufradaat la ak ay alfaaz ak ay baat yoo xam ne dañoo xaw a jafe tumuranke ñu mën a tekki baat yooyu loolu ñu tafsir yooyu ci def fi ma yaxtassu bi tawil. moo tax nee na dañuy wax yenn saay ak tafsiru ruya wa tawila maanaam xam nga gént day nekk mbir moo xam ne mbir bu xarib la léegi ki koy tekki nag tekki googu mu koy tekki mën na ko woowee at tawil wala ñu koy tekki woowee at tafsir. kon yii yëpp borom xam wax nañ ko mu ne wa amma ma ashara ilay baadahum min at tafriq bayna at tafsir wa tawil nee na am na ñoo xam ne nag ñi ngi junj ci jàqale diggante tafsir ak tawil. am na ñu wax ne ñoom ñaar bokkuñu ku ci mel ni almaturidi nee na alfarqu bayna tawil wa tafsir wa ma qiila al tafsiru lilsaxaaba wa tawil mu ne li taabii. mu ne li nga xam ne mooy moom la almaturidi wax nee na daal diggante tafsir ak tawil tafsir saxaabu yi ñoo ko moom tawil atbaa yi ñoo ko moom. mu ne fa in saxa yurja ila maanin istilaahiyatin la ila lluga. mu ne kon su wéree dañ koy delloo ci li nga xam ne maana istilaahiyan waaye duñ koy yóbbu kon ci maana lluga. maa almaturidi dafa ne bu ñu waxee a tafsir dañu naan li saxaaba waaye bu ñu waxee a tawil dañu naan lil fuqaha yi ñoo tax ñu naan at tawil ñoom ñooy def tawil. mu ne kon loolu nag su fekkee wér na seex bi nee na fa in saxa loolu su wéree kooku moom yurja ila maanin istilaahiyatin la ila loxa loolu dañ koy yóbbu ci istilaah waaye du nekk loxa. kon sukkandiku gi ma tuddee sukkandiku ci côté bi boobu nekkul loxatan mais ban lay nekk istilaahan. kon bu ñu dem ci farqu awal bi mu ngi noonu am nañu tekkee alkalimatu tawil mooy loxatan ñu ko tekkee boo demee ci borom xam-xam yi nga xam ne ahlu sunna dañuy wax ne at tawil moom mooy at tafsir yaani al marja comme ni ko Ibnu Jarir waxee. mais am na ñun ñoo xam ne ñoom ci loxatan ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne tawil fasid ñoom dañoo jàpp ne at tawil huna li saxaaba wa tawil wa tafsir lil saxaaba wa tawil lil fuqaha. loolu ko ci mel ni almaturidi yi loolu wax loolu nag dañuy wax ne su wéree du nekk loxatan. kon buntam ñaareel bi mooy nag nan la ñu déggee tawil nag fil quran wa sunna te loolu nag moo tax sax ñi gën a jàng li nga xam ne mooy téere bi ñu gën ci gën a concentré pour gën koo xamle. cheikh bi nee na laqad takarrarat kalimatu tawil لقد تكررت كلمة التأويل في القرآن الكريم في صور كثيرة بل تكررت في بعض السور أكثر من مرة. وحين تتحدث عن التأويل في القرآن الكريم الذي هو رأس الفصاحة وقمة البيان وفي السنة المطهرة التي هي كلام أفصح العرب على الإطلاق. نينا دال معنى التأويل في القرآن والسنة نينا كلمة التأويل
ñim ñëw ci alquran bari na lool mu ne bal sax da ngay fekk ci ab saar boo xam ne kalimatu tawil dafay ñëw takraar fa mu ne kon bu ñuy wax tawil ci quran moom mooy ci quran alquran moom mooy su fasaa kon dellu ci alquran ci xam maana tawil mu ne mooy ximmatul fasax mooy ximmatul fasax foofu la foofu la fasax yam mooy rasul fasaxa wa qimmatul bayaan mu ne ci sunnatul mutaxara mooy sunna yonte alayhi salaatu wasalaam nag nee na bokk na ca sunna yi nga xam ne làmminu yonte alayhi salaam bokk na ci làmmin yi gën a afsax yi gën a fasaxa ci arab alal itlaaq ci lépp nag moo tax bu ne nuridu almuqaarana bayna madullaati alnusuus alsharciyati wa muctiyaati almacaajim allugawiya xawla tawil وذلك قبل التطرق إلى استعمالات هذه الكلمة في اصطلاحات المتقدمين والمتأخرين mu ne dañu bëgg nag def muqaarana diggante madlul yi nekk ci nusuus sharciya ak muctayaat yi nekk ci almaajim allugawiya xawla tawil kon dañuy def léegi cheikh bi nee na moom li nga xam ne moom lañ bëgg def fii avant ñoo dugg ci leçon bi ci xool naka lañ koy jëfandikoo ci ñi nga xam ne ñoo koy def tawil mooy dañuy def muqaarana diggante li ñu wax sànq di loxatan ak li ñu wax li ñu bëgg a wax nii di istilaaxan buñ ko defee muqaarana madulaati nusus sharciya wa muctayaat almaajim lugawiya mu ne loolu nag wa dalika qabla tatarruq ila isticmaal hadihi alkalimat fi istilaaxaat almutaqaddimin wa mutaaxirin mu ne loolu nag dañ koy def avant ñu dugg ci biir leçon bi ci istilaaxaat almutaqaddimina ci ñi nga xam ne ñoo jiitu nan lañ ko doon jëfandikoo ak ñi nga xam ne ñoo mujj naka lañ ko doon jëfandikoo ومن ثم نستطيع أن نحكم للأخذ بالاستناد إلى اللغة والشرع بأنه الأول بالتقديم لصحة مأخوذه وقوة دليله mu ne nag kon ci loolu dinañ mën a wax wala àtte ci istinaadan ci sukkandiku ci lugat al arabia ak sharia ci naka lañ déggee ak tawil ci bu jiitu ci wér gi nga xam ne jëlee nañ ko ci ay dalil yu wér yu koy firndeel mu ne kon bu ñu defee mu xaar na dinañ xam ne kon dinañ mën a am benn rigide dina am boo xam ne problème bu rigide la ci diggante luxatan ak shar'i yoo xam ne ay firnde yu leer la wa min huna kon la budda min alqiyaami istiqraai wa mawaridi tawil wa isticmalatihi fi alquran مع النظر فيما قاله أئمة السلف من المفسرين للوقوف على مدى مطابقة هذه الاستعمالات nee na kon li nga xam ne moom lañu def fii moo di fexe dajale maanaa yi nga xam ne wàcc na ci li nga xam ne mooy alquran boole nag di ko méngale gis-gisu ñi jiitu woon ci salaf ci ay mufassiroona yi su ko defee dinañ mën a am li nga xam ne mooy li wér pour ñu mën a jël natija kon buñ defee mu xaar na buñ ko waxee nag mooy méngale ñaari mbir buñ defee méngale bu pare nag il faut ñu xool nag ba ca gën ñu jàpp ko te jàpp naa ne buñ defee mu xaar na diggante lugatul arabiyya ak modulaatu shar'i modulaatu shar'iyya dinañ mën a am résultat léegi nag cheikh bi nee na kon pour ñu méngale nag dañuy dem xooli alxuraan mu ne alxuraan nag aaya ba ni nga xam ne noonu la toftaloo ci kaamil bi aaya ba njëkk ñëw ci te mu am tawil mu ngi nekk ci suuratu al imran nee na nag loolu nag dina si ñëw pour gën ko leeral ndax dafa laaj ay tafasil ak ay bayanaat maanaam ay leeral ay taqale yu am ci biir ba tax na fii du place am pour wax ko mais suñ demee ci biir téere bi dañ ko fekk yoo xam ne dina indi ay leeral yu am solo jàmm deuxième bi mu ne qaala taala yàlla wax na ci alquran fa in tanazatum fi cheyin farudduhu ila allahi wa rasuli in kuntum tuminuuna billahi wal yawmi al axiri dalika xayrun wa axsanu tawila lii mi ngi nekk ca nisa mu ne tabaraani de nee na wa axsanu tawilan mooy ay ajzaan mu ne tawil bu foofu lu muy tekki mooy fay ak pay goo xam ne yàlla da leen ko dencal
ndax nee na jëfandikoo gi ngay jëfandikoo alquran ak sunna mooy delloo gi ngay delloo mbir mi ci yàlla ak bay la lay jural moom noonu la tekkee tawil huna moo tax mu ne wa dalika aljazaau walladi saara ilayhi amrul muminin mu ne fay googu ci la mbir yi di mujj mooy mbirum julli di ci lañu mujj ci lay mujj moo tax mu ne cheikh islam ibnu taymiya nee na toxalee na ci waa salaf maanaa kalimat axsanu tawil mooy axsanu aqiba wa masira maanaam mujj gu rafet daal maanaam li nga xam ne boo ko defee booy werante ci benn mbir bëgg ceeg résultat bu baax delloo ko ci téere alquran ak sunna nee na soo ko defee ci mujjantal ga da nga nekk dana doon lu baax ci yow mooy aqibatu xasana ñaareel bi mu ne aaya bi nga xam ne moo ci tegu mu ne nekk ci suratul araf hal yanzuruna illa tawilahu yawma yati tawiluhu yaqulu alladina nasuuhu min qablu qad jaat rusulu rabbina bilxaq mu ne tabri nee na lu mu jublu ci maanaa tawil huna maanaam lan mooy tawil foofu mu ne maa yu awwulu ilayhi aqibatu amrihim mooy ñi nga xam ne seen mujjantalu mbir nu mu mel mooy delloo gi leen di delloo ci seen mbir seen mujjantalu mbir ay min wurudihim ala adabillah ci teg bu ñu leen di teg li nga xam ne mooy mbugalum yàlla wa salihim jaximuhu ak yóbbu wala jottali wala dugal gi mu leen dugal ci safara su naan jahima wa ashba hada mimma aw'adahum allah bihi mu ne loolu nag mooy li nga xam ne mooy li leen yàlla digal xam nga aaya bi dafa wax ni ñi nga xam ne dañuy ba leen yàlla indilee alquran maanaam kalimatu dëgg ba leen koy taal indilee dañ ko wetti léegi nag seen mujjantal moom la baat bi naan tawil lu ma yawma yati tawilu seen mujjantal fa mu mujj moo di yàlla da leen mbugalum safara kon tawil fii huna aqiba lay tekki comme ni ko tabri tekki nee na nag wa naqalahu an qataat wa xayru min asalaf mu ne jëlee na ko ci mu qataat ak ñeneen ñu dul ñoom ci ay salaf kon waa salaf nii lañ déggee li nga xam ne mooy maanaa tawil huna wa fi yunus mu ne aaya bi ci tegu mooy bal kaddabu bima lam yuxitu bi ilmi wa lamma yatihum tawiluhu kadalika kaddaba alladina min qablihim fandur kayfa kaana aqibatu zalimin nee na nag kalimatu tawil maanaam baatu tawil bi foofu lan lay tekki fal muraadu huna at tawil mu ne lan lay tekki foofu mooy li nga xam ne mooy li leen yàlla wax na leen dina ko def seen mujjantalu yàlla def ko loolu mooy tekki at tawil fi huna mooy am gi nga xam ne mooy dëggal gi muy dëggal li leen yàlla waxoon na leen dina leen ko def mooy seen mujjantal dafay am ay mbugal metti yi leen di daal ndax dañoo weddi loo xam ne amuñ ci xam-xam mooy weddi nañ alaxira weddi nañ safara weddi nañ naar yëpp ñu weddi ko yàlla nag nee na loola ñu def yowmal xiyaam dana leen ko mbugal léegi nag kalimatu tawit fii lu muy tekki moo di mooy maa yu awwala ilayhi aqibatuhum wa masiruhum seen mujjantal lu muy jur kon al kalimatu tawil huna li lay tekki fii nan la ko waa salaf gi déggee mooy seen mujjantal aqibat kon xam naa dañuy yem fii incha allah bu ëllëgee ñu gën a continuer parce que téere bi dafa nekk téere boo xam ne dafa nekk téere baxs boroom téere bi da cee yaatal lu bare bari pour di ko jàngale nii rek des fois da doon lu métti moo tax cuqati ko rek mooy gën a gaaw maanaam xool liñ ci déggee
waaye xam naa bu ñuy ñëwaat incha allah dañuy dugg rek ci lubbul mawdu bi maanaam nag commencé xool ta'wil faasili yi niñ ko ni mu amee bu aaya bi ñëwee ñii ne lañ koy déggee bu xadis bi ñëwee ñii ne lañ koy déggee su ko defee ñu xool ba ca gën incha allah ñu jàpp ko te loolu mooy objectif cheikh bi ci li mu bind téere bi yal na yàlla defal ko ci tawfeex defal ñu ko ci ñun ñëpp incha allah hada wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam